أأذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما. مكارم أهل الجود فيك تجمعت، فقد عشت أسخى الناس بل دمت أكرما. عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما. عليك صلاة الله ثم سلامه قوي رجاء بل أتى متسلما. عليك صلاة الله ثم سلامه ففرج كروب المسلمين وعمما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla saxalal ñu te yaatalal ñu te dolli ñu. al muqaddamul fadil Cheikh Tamsir Ndaw ak ñi nga àndal ñëpp, waaye ilimaanu dëkk bi ak borom dëkk, bokk yu tedd yi ñu fi fekk yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla suñ jotaay bi yàlla na ko yàlla gërëm. yàlla nay jotaayu jotu càkkutéef, yàlla nay jotaayu fajuk aajo, yàlla nay jotaay bu xam ne suñuy mbir yépp daf ci yéwénee. yàlla nay jotaay bu xam ne yàlla daf ci yéwénalee mbiri dëkk bi di Ngatu Farba. yàlla nay jotaay bu xam ne yàlla da ci dottee ay xéewal ci dëkk bi ñu nekk. yàlla nay jotaay bu xam ne yàlla daf ci defale Sénégal jàmm. yàlla nay jotaay bu xam ne yàlla daf ci jàmmale ndawi Sénégal. yàlla nay jotaay bu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy gërëm. Tamsir ñu ngi lay ndokkeel bu baax. al amru hakada wa laysa illa. jëmuñu fenn fu dul fii, waruñoo bëgg len nit lu dul lii, waruñoo yëngu ci len nit lu dul lii. ñu ngi sant yàlla mi ñu defal tawfiq boobu. alhamdulillahi alladi hadana li hada. lii ñu bari wax ci kàddu yi ma jiitu ci dal gi. imaam Aboubacar wax na ko, dal gi ñu xam ci yow ak sax gi nga sax ci yoon wi, ci rëdd wi, waaye dal gi nga xam ne it boo ñu ko waxutoon it xam nañu ko ne moo nekk fii. ndax ci zahir rek jàpp naa ne Ngatu Farba bu mooy dëkk bi gën a jege Ngodi ba, bi gën a neex a ñëw it. danga naan Ngatu Farba sax ci ndoxu robinet la, ndoxu Ngodi ba bi la ñuy naan, wala du noonu? daanaka benn la. dal googu nga wax ci bokk taalibe yi nga nekkal, ak yar bi ak tekk gi, xam nañu ko, waaye ñu ngi ci sant yàlla. bokk mi di raam xam ne moo wax en tant que président daayira bi, dafa wax lu am solo.
Cheikh Baye tuuti mooy cheikh murabbeem ne ko foo dëkk mu ne ngëtu parba mu ne ko kon boo demee Baye Alaaj Baaw Ba bu ko fa rombati looy jox ko bu waxee defal alaysa kadalik fan yi rek yaa ma seedeel seede yu rëy ci moom yow Tamsir keroog biñ koy jox soxnaam loolu it boo ko waxutoon it xam nañu ko moom darsu bi mu jàngalee tey rek dafa doy ci ndigal la ko sëriñam joxoon bu fekkoon ne sëriñ bi dafa dem ci zahir mu nekk ci leneen day mel ni bi fi sëriñ bi nekkee ci zahir lam doon def du noonu ci moom ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla bu ñu wàcc yoon boo ko wàccee sax xaw ma foo jëm waaye ñu ngi gërëm waa dëkk bi bu baax fii doo fi xàmmee diw sëriñam tariqa bi la nekk wala lii déedéet nga du far ba yàlla musal na leen ci loolu ñëpp ay soppe lañu waaye dégg nga taarix bi bàyyi su lay wax léegi ci borom dëkk bi fi mu jaaroon ak ay bokki jullitam mel ne Cheikh Alaaj Baaw demet loolu rek kat mooy defar mbir yi yal na yàlla saxal ñu ci maa ngi nuyu délégation yi fi teew yépp sañ ci Galgone Cheikh Alhaaji Saloum gis nañ ñi ko fi teewal ak kàddu yu jot suñu yëkkati incha allah ni ma ko waxee woon barki dem bu tey ba samedi le 17 mooy sañ ci Galgone comme yàlla dogal na li ëpp ci Daarul Muhibbina teew nañ fii ñu ngi fi dëkk bu nekk daanaka mu ngi fi yéen ñëpp na ngeen ko waajal ku mën a taxanal yóbbu ku mën a yóbbu bale ak juma demal nga bale ji ku mën a takk ci mbaar ma demal ku mën a yóbbu lu nit ñi mën a jëfandikoo gan ñiy ñëw yóbbul dugub ceeb lu mënta doon nga xam ne ay gan yoo xam ne inna haulaay dayfi fala tafdaxuuni du jar ma ne maa ngi digal ñëpp yaakaar naa jaru ko ne sañ ci Galgone taxaw leen yéen ñëpp ku ne lu mën na ko yóbbaale jarul it ma naan na ngeen teew taxawaay bu ngeen daan am rek bëgg naa mu gën a feeñ ren jarul ma naan ne ñëpp ñëw ndax xam naa ne ñëpp dana ñëw waaye daal kenn bu nekk loo mënee loo am keroog ci bis ba mu ngi noonu dëkk bu fi teew dégg nga ku fi teewal ñi la fi teewal muqaddam yi lay wax wala na ci ñëpp jot Daarul Muhibbina mayu ma kenn gànt wooteelu ma sama bopp wala Cheikh Alaaji Saloum déedéet aaya bi rek inna haulaay dayfi ñii samay gan lañ fala tafdaxuuni bu leen ma gàcceel ci samay gan ci buntu boobu rek ma ne ñëpp nañ taxaw alxames wala ajjuma wala yaakaar naa ne ajjuma na ñëpp dem ca tànt ba bale dëkk ba bokk ak ñoom ñu defar tànt ba ñu war a taxan leen ñu mën a yóbbu dund yóbbu leen ñu mën a yóbbu lu ñuy naan yóbbu leen ñu mën a yóbbaale basang yóbbaale leen sécurité bi ñi mën a dem nañ dem dégg ngeen li ma wax daal yàlla nañ ko teewal jàmm nag ajjuma it mooy ziyaara bàyyi sëriñ daara baabu toog ci ngóoti ba muy gannaaw suba kazalika ni ngeen ko déggee Cheikh Babacar Ndaw kaamil wala alquran naa ne am nga chance ndax yàlla ne xaaf ñëpp déglu mu ne wal quraanil majiid mu ne yaasiin ñëpp déglu mu ne wal quraanil hakiim xam naa tuuti xawoon mu nuroog li wolof yi di wane mu ñàkk sama ndey comme yàlla moom amut fu muy jaar ne ma ñàkk sama ndey mu ne ñu xaaf ñu yaakaar ne ma ñàkk sama ndey mu ne wal quraanil majiid ku dem nag ba ñëpp fu mu ne Babacar Ndaw yi niñ bëree macha allah ci ndukumaan bi ne Babacar Ndaw alxuraan ñu ne doomi Alaaji Ali la ak bom yaa bom am nga fulla xaw ma foo jaar waaye li ñuy wax rek mbir yi du pexe
ni ko Cheikh Omar bu waxee léegi du xel mu rëy bu doon loolu Firawna këpp kees gi. li may wax mbiri dafa am fay tàmbalee bu yàgg boo bindee saafara si ni ma ko waxee jama faara sangu mu dox boo jaarut fa nga war a jaar da nga sangu bu bëgg a dee ba ñuul ni këriñ ni daxate dara du dox nga naan sëñ bi waxul dëgg fekk sëñ bi wax na dëgg. ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay ñaanal yàlla di ndokkeel sa bokk yu baax yi nga àndal nekk ci bopp bi sa baay Cheikh Ibrahim Ndaw imam Ibrahim Ablaye Abdullahi Sarak tey sax la may door a leer toujours dama daan wax ne ñaari Babacar Satu Ndaw ak ñi nga àndal ñëpp ak seen aji Malick ak aji Biige ak aji Roq ak aji Kumba ak fu naa ñëpp ñëw nañ kii du bàyyi la de waaw bàyyi bu bopp yal na yàlla defal ñëpp jàmm. ñi ma àndal fu naa ne Cheikh Moustapha rek ngeen gisul ci waxin barki démb gisu leen imam Babacar Jama Faara barkaatu démb it gisu leen imam maam aji mi dëkk ba nu mu tudd Sukkuta comme ñoom ñooy ñetti imam yi ngeen gisee ñaar ñi rek keneen ka mooy war a jiite timis ji ak gaye ja moo tax barki démb gisu leen kii Jama Faara samedi dimanche gisu leen kii Sukkuta demee moom sax bi gisutee Sukkuta ma nga woon Kolma muy maam Alhaji Maas mi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ndax liggéey bi yëpp ñoo ko yenu man damay toog rek ni ngeen gisee nii rek ñu defar tànt bi lal basan yi del chaise bi teg ci rek ma ñëw toog di wax rek mbir yi yëpp ñoom la wala rasihim Seydil Imam Aboubacar Ba moo ko waxee barki dem rek mooy tudd daw mi moo nekk ci ceet yi moom yàlla may na ko mooy ñaani mooy muur mooy njëkkaat fañ koy wàccee ñu wàccee ko doom ji muy tudd yàlla defal jàmm dëj yi moo ci nekk sëy yi lëj moo ci nekk ñu amul dépasse ñoom la te du tawat fan yi damaa toog bu ñëw ci kër gi ñoo maa ngi dem dëkk sàngam ndax seen communiqué bi damaa dégg ñu di la ci tudd lu bari kon maa ngi dem ma ne ko imam ba mu wéyee ma ne ko da nga sonn de fekkee communiqué buñ ma tudd rek dañ ca dem ñu ci ni biir nekk bi dañoo ree ba sonn maa ko imam yi dana sonn de document communiqué yi fu mu ne niñ bëree buñ ni ci Cheikh Ibrahima ba xoolal mbaax googu joxuñ ma lettre moom laa wax joxuñ ko invitation joxuñ ko dara waaye ne ma dëkk sàngam jarul ma tudd ko dégg naa rek ñu tudd la ci communiqué yi lu bëree bëri moo tax ma ne daal ma ñëw dem fa ma ne ko da nga sonn nag te noonu la melit yoonu yàlla amul sonn loolu mbaax rek la yenn yi naxante mënut ko yenn yi def ci sa bopp mënut ko mbaax rek waaye kenn mosta rëccu mbaax kenn mosta rëccu nangu ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko wéral ko dafa ma noppal lool dimbale ma lool lépp defar rek li baax yépp muy wër rek di defar rek te bëggul dara soxlawul dara boo ko bàyyiwul xel sax dana am nu mu demee ndax moom dafa bëggul benn yoon nga xam ne lii de attanut ko wala mënut ko wala dafa am soxla lii déedéet moo tax moom dafa bokk ci su ma ko soxlaa fu mu ne du ma entourage bi lay gëstu xam ndax ma nga fële ndax moom demoon gàmmu fanaan ba fajar nga woo ko ne ko dama laa soxla woon nii bu ñëwee doo xam ne dama fanaan gàmmu kooku nag boo àndee moom boo bàyyiwut xel yow waaye daal ñu ngi sant yàlla bi ñaan dafa leen loolu Hadj Omar ñu ngi lay ndokkeel bu baax Kaolack sori na barki dem ba yëpp fan yëpp ñoo bokk di wër rek ne yàlla dafa ñu jàmm ñetti baat rek la sama xel daj bi ma toogee nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ay saxaabaam ab aaye wàcc bu alxuraan wàccaan daan na am mandarga yu feeñ ci moom alayhi salaatullahi lu mel ni ñaq
lu mel ni ku diis ak tekk saxaaba yi demoon nañ ba miin ko buñ gisaan lu mel noonu rek danañ toog gën a dégluwaat toog rek mu ne qul amara rabbi bil qist sama borom nee na ma yem man Muhammad al qistu ak al adlu mooy firi maandu al qistu ci wolof mooy yem ma xem saam li may wax qul amara rabbi yàlla na ko waxal saxaaba ne yàlla digal na ma man Muhammad ne ma yemale mooy ma maandu rek mooy ma maandu xanaa loolu jar na sëyru doy na sëyru annabiyu fi ummatihi dëgg la bu ko yàlla ne amara rabbi day yóbbaale xeet wi waaye mënoon nañoo gën a dégg mu gën a gaaw ne amarakum rabbukum bil qisti yàlla yonent bi mënoon wax ne sama borom nee na ngeen xem ngeen maandu waaye def ne amara rabbi yàlla nee na ma maandu man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yaa ngi dégg yàlla nee na ma xemale man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kul amara rabbi bil qisti jar na bàyyi xel yonent bi mu ne saxaaba yaa ngi toog mu ne sama borom de moo wàccee léegi ci man ne naa maandu sama borom moo wàccee ci man léegi ne naa yem man mii seen jiit jarul firi jarul wax ju bari yàlla bi muy wax ne jullit ñëpp ay bokk lañ bi muy wax ne jullit ñëpp ay bokk lañ kon loolu bi mu ne jullit ñëpp ay bokk lañu dafa am lum ko laltaayalee xam nga leketu neen naxul béy man damay faral di wax ne su ma fekkee woon wolof yi doon tëggu loola dama leen di wax ne defaral leen ko ne leen leketu ne naxul béy mais mën na koo nax mais mënul koo téye léegi-léegi nga téye leketu neen naan mais ba mu agsi du agsi waaye bu ñëwee ba sëgg rek départ demaat mën na koo nax waaye du ko téye moo tax gis nga mbooloo yu bari tas nañ yàlla nuñu ci yàlla musal daara yu bari tas nañu yàlla nuñu ci yàlla musal leketu neen mën naa nax béy mais mënul koo téye kon jaami yàlla yi waxi noppi bi yàlla ne innamal mu'minuuna ixwa information bu rëy booba dafa laajoon laltaay xam nga léegi dajeeg nit xam naa ma commencé ti ndaw ku ndaay diw mii ñoo bokk bay foo ko dégg rek am na lu ko waral mooy li seen bàyyi daan wax rek foo dégg ko ne li ma mën rek lay def am na lu xew jarul wax li ma mën rek lay def jarul wax ku la laaj loo mënut kenn laajut woon li nga mënut bu yàlla ne innamal mu'minuuna ixwa dafa am lum jiital mooy li ma wax léegi rek wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin yem leen maandu leen wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin mu doora ne innamal mu'minuuna ixwa innamal mu'minuuna ixwa dafa am ñaari birig yu koy fekk ñaari birig bu doon ci cin nga ne bos walla ñett benn bi moom moo jiitu ñaari ñoo mujj pour bokk gi rafet innamal mu'minuuna ixwa du moo tax a jóg mbir mi lan la ñu war a def ca loolu moo tax a ñëw aaya boobu la ko jiitu la ci ëpp solo bari na ca boppu saaro waaye ba ci wa aqsitu nit dafa war a yem jullit du ëppal du ëppal laa ifraata wala tafrit doo sàggan doo jéggi dayoo doo ëppal doo manqué lit
wa aqsitu al qist wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati benn wa anzalna maahumul kitaaba lu tax li yaquuma annaasu bil qist yónnent yi yépp kat yónni gi ma leen yónni ak coono yiñ ci daj ak téere yi ma wàccee ci ñoom yépp li yaquuma annaasu bil qist ngir nit ñi yem fi ñu war a yem rek bul bég ba jàggi dayoo wax loo wartu wax digge loo dul def ba woote lu nekkul ci yow ba wax loo mënut qist waaye bul ñàkk defit loo war a def demal ba fi nga war a yem waaye bu ko jéggi waaye bu fa ñàkk yeggit nit ki lum baax ci yow bu ko dig bul wax loo dul def waaye loo ko mere it maandul fa nga war a yegg ak moom yegg fa ak moom ci misaal benn jullit ci kaw suuf ak lu ngeen mën a jotee ba baatab salaamu aleykum nga daggu ko seen diggante loolu moom amut ma ne jullit maara deytaali bu tasoon sa sëy maara deytaali nangu sa soxna loo xeex ak moom ndoo ndaay déglu leen bu baax Babacar mi mu sonal mbokk li laa wax baatab salaamaaleykum moom warta ñàkk seen diggante ci misaal maanaam wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin dafa am lu xam ne lu mën a xew moom waroo koo dagg dafa am loo bég lu chaise bi rëy ñu tegal la doomi wulli yàlla yaay li waxal li nga mën aqsit war la rek yaay doomi diw yaay lii ant ba lii sëñ bi du nit nangam ñu fi wax yi rek ku ñëw rek nga ne warlu naa ko danaa ko def yow gis naa démb kaw aras yaa ngi xaar yow démb kursi yu nga fanaan lii mu ne déet yàlla ne la qul amara rabbi bil qisti yàlla mu ne yéen saxaaba yi man yonent bi yàlla daf ne naa xem naa maandu qul amara rabbi bil qisti ndax wax ju réy ju jar a bàyyi xel yonent bi mu ne ma waxaat ko yàlla mu ne mu xem mu maandu wa aqsitu moo jiitu jullit ñi ay bokk lañ moo gën dafa mel ni moo gën a rëy sax maandu leen yem leen inna allahi innamal mu'minuuna ixwa door a ñëw première bos bi ak bokk ci lislaam ak yooyu bu doon cin bos bu njëkk bi mooy al qistu mooy maandu ak yem bul mere waa ji ba wax loo war ta wax bul jaxasoo ba wax loo war ta wax rawatina nga di ko def damay faral toujours ma ne léegi-léegi nit ñëw ne la ah man daje naag benn kilifa boori 10h 11h ma fekk ko ci place liggéeyukaayam comme yàgg na su ma ko nettalee kenn du xam fan la fii ci Kaffrine ma fekk ko ci anam tàng jër ak ñi muy liggéeyal anam bu xam ne yàlla gërëmut ko ba mu demee ba minuit la ma woo téléphone dama sëñ bi nga baal ma àq de sama gaañ yi ni nga ma fekkee tey noonu rek laa mën a noonu rek laa mën a jëflante ak ñoom ndax ñu jox ma sama gëdd jox ma sama cër ma ne ko qul amara rabbi bil qisti yàlla def ne lu mën a xew lu ñu mën a def dafa am loo xam ne waroo ko jéggi waroo faa ñàkk a yeggit qul amara rabbi bil qisti ci mbég ak safaan ba ci am ak ñàkk sedd ak naaj léegi-léeg ni ñëw ne la wax dëgg yàlla de keroog daal dama jaxasoo woon moo tax ma wax li mu war a wax déedéet man gisaguma ku jaxasoo ba xëy ndekkiwoo añoo reeroo gisaguma ko dëj sax buñ demee dañ naan nañ añ ba pare ndax mën naa am buñ demee ci buñ commencé armeel yi mën naa am day yàgg nañ añ ba pare wala léegi-léegi dégg ñu ne indi leen añ yi balaa nit ñi tasaaroo donc damaa jaxasoo woon ba xamul lu may def ci yenn yi la rek yi ngay tànn la rek yi la neex la jullit dafa am règlement ko yu ko yàlla tegal la du dajjeeku du soppeeku qul amara rabbi bil qisti damaa war a yemale ak lu mën a xew
kon ni ma noonu ixwa noonu la ca topp mooy beneen bos bi mooy fa aslihu bayna axawaykum jarul wax ju bëri Cheikh Alaaji Baabu moo ko doon firee mu ne kon da leen demlante di dikkalante waaye nag kem ni ngeen mënee bu ca togg sa bopp loo mënut xam nga war a dem xew fii nii ngatu far ba ngatu Malick jigéen ñi lay waxal ne du ma dem ndax awma paan gu ma yebee yooyu njuumte la du ma dem ndax daf maa defaloon nangam déedéet demlante leen dikkalante leen waaye ci sago ak dal ak mën fa aslihu bayna axawaykum ñetteelu bos ba mooy wattaqullaha laallakum turhamun xem maandu demlante dikkalante waaye ragal yàlla gi sax mën naa ëmb yooyu yëpp ulama tafsir al imaamul Baxawi dina wax ne man laallakum turhamuna mu ne fi dunia seen mbir dana yéwén wa fil axirati seen mbir dana yéwén kon daal nit lay wax dafa war a yem moom bu la nee nga ne mooy sago bu la neexee nga ne mooy maandu aati kulla di xaqin xaqahu ku nit la nga ko war a jox ko Cheikh Alaaji Baabu daan na jàngale principe bu rëy wax ma ko lu bari cheikh nit ñi liñ moom jox leen ko ba mu mat sëkk li nga moom it jël ko ba mu jeex takk wolof yi nag da ngay fekkee ku xam ne dañ naan ku xam bëy wi kat moo ko moom ngay wax sa xol man de xam naa ko waaye damay màndu loolu màndu la bëy wi ku ko moom nga ne xam naa ko waaye daal man damay màndu wala fi dañ koy wax loolu du màndu de màndu bi nga xamee ne bëy wi diw moo ko moom da nga naan bëy wi diw moo ko moom loolu mooy màndu ca place booba nga fekk leen ñuy werante nga xam ne kii moo nekk ci dëgg ñu ne at nga ne man de xam naa la waaye damay ñu ñi woon damay màndu ci seen mbir loolu du màndu mooy nga wax dëgg guy defar wolof yi yu bari dañ naan man de xam naa wóor na ma diw moo ko moom waaye damay màndu loolu du màndu de loolu du xist de wax ko te dee màndu mooy nga wax li nga war a wax fi nga ko war a waxee màndu nag loolu moom jarul wax mooy loo xamut jarul wax màndu mooy wax dëgg waaye nag xamit taxul rek téer toog rek di wax déedéet bu fekkee xam nga dëgg sax te yow xam boo ko waxee mu yàq xamoo noo koy waxee xale bu ndaw boo nekkoon yow ki toog ni du sa ndey ak ki nga ne ko ndax kii du toog ni du sa waajur ndax benn waxin la du benn te benn rek la nag yow du sa ndey toog nii wax ko nit léegi rek ndax du sa waajur moo toog nii xoolal ñaari baat yi te yëpp benn la sëriñ diw ci dëkk sàngam moo dee moom la ñuy suuli wax ko ci kanam taalibe sëriñ bi ak nga ne ko sëriñ bi moo wàcc ci liggéey moo noppalu moom la ñu war a dem denc wala dénk borom wala suturaal wax ko ci ñaari taalibe làqu la kenn ki ne ko sa sëriñ moo dee kañ lañ koy suul ak nga làqoo kenn ki ne ko sa sëriñ moo wàcc liggéey léegi moom la ñuy suturaal nga seet ñoom ñaar ñooñu ku ne lañ cay jëlee boo moytuwul ka nga nekk sa sëriñ moo dee dañ koy suuli yéen ñaar la ñuy boole boo moytuwul pourtant mel ni mi rek la nag lépp dëgg la ñaar ñëpp dëgg lañ wax moo tax ma ne même dëgg it bu fekkee yow mënoo ko wax foofu dañ ko tuddee maanu da ngay seet ñi ko mën a wax ñu wax ko moo tax loolu mooy maana léegi-léegi seede ci lislaam ñëpp léegi-léegi ñëw ñu ne déedéet diw mi naxaar ci mandargaay seede maanaam critère yu seede na kii seede day am du ko ñëw rek seede wa shahiday adlin jàng nañ ko wa shahiday adlin kon al qistu mooy xem defal li nga mën nañ koo firee loolu maandul ci jaami yàlla yi maandul ci bokk gi maandul ci nit ñi te fi ñu toll lii nag ci réew mi dañ koo soxla
fi ñu toll nii ci àdduna bi dañ koo soxla fi ñu toll nii tembet ku ci moytuwul yal na yàlla defal jàmm la daloon borom xel mu wàññeeku ma waa dëkk bi xëy na ko dañuy dem ci tudd nga mu ne man du ma dem ñu ne ko waaw baax na waajal ñu dem mu ne su ma demee rey liir ba de su may dem di ko rey te borom xel mu wàññeekul dem ngeen xisa bi ne ko kon de kon ñu bàyyi la fi mu ne si ngeen ma fi bàyyi ma lakk dëkk bi nu ñuy def moom waa ji mu ne xay yéen a ñàkk xel comme su ngeen ma yóbbaalee ma rey liir bu ngeen ma fi bàyyee ma lakk dëkk bi xew leen ma ci guy gi wut leen buum yu baax ak ceen ñëw ci digg dëkk bi xew ma ba mu wóor leen ne moom du ma xewee ko seen gannaaw mu jeex ngeen dem gaa yi def ko gaa yi xew ko ba mu dëgër ñu yeew ko ba mu dëgër bañ ko yeewee bañ toogee ba diggi bëccëg naaj yu tàng bañ ko yeewee ba mu dëgër ñëpp dem naaj yu tàng mu fudd buum gi nekk fa mu nekkoon ceen yi nekk fa mu nekkoon naaj yu tàng rek jër mu fom ba mu gis ñaq wi def nu nekk mënta génn ci yeewu mu ne man nag wax naa loo ëpp tey wax naa loo ëpp de fi ñu toll nii nag ku ci moytuwul bëgguma yegg foofu sax waaye daal na nit ñi yem qul amara rabbi bil qisti yàlla dama digal man yonent bi ma xem ci wax ak ci jëf te misaal mi ma la wax ki nga wax ne ko sa sëriñ dee na kañ lañ koy suul loolu it dañ cee tollu tey fexe leen ba yéen bokk ci ñu naan sëriñ ba moo wàññeeku moom la ñuy jébbali boroomam ngeen bokk leen ci kàddu yooyu bu leen bokk mukk sëriñ ba dee na moom la ñuy suul 4 heures boo matoon ñu suulaale la fi mu toll réew mi ak adduna bi fi mu toll dafa laaj xem bëggal ku la neex soppal ku la neex waaye Seydina Ali mu ne hawnan ma mu ne am ci sago asa an yusbiha yawman ma aduwak Seydina Ali mu ne soppal ku la neex mais sopp kook sago bis mën naa ñëw muy sab noonu beneen bi mu ne bañal ku la neex ci waxin sax jàngale jullit sax Cheikh Ibrahim Niass suñu sëriñ ñun ñëpp doon wax ne bët bi may xool mënuma koo xool jàmm nit ba pare ba wàññeeku wax di ko bañ mu ne bañal ku la maanaam ñàkk la ànd ak laa koy firee ku la neex mais ak sago amaan na bés nga ànd ak moom xaw nan ma dalal mbiri yow bindoo suuf si bindoo asamaan si bindoo benn jaamub yàlla bindoo ko xuruful hijaay yi alif ba ca yaa benn bu xam ne sa mbokk yi ñoo ko ca def amu ci xuruful hijaay yi alifun ba ca yaawun benn nga ne jimun gii dee moom sama mam moo ko génne woon ci poosam bañ def ko ci amut ABC ba ca Z N wala K wala F gu seen dëkk dajale def ko ca amut dara nga fi defut lépp loo bëgg a soppi dalal amal sago bu fekkoon ne ni nga bëggee noonu lay amee problème day am ci àdduna bi ndax am na keneen na mu bëggee mooy yow ni nga bëggee bu mu amee noonu te amaan na moo la njëkk a bëgg ndax dégg ngeen wax ji bu baax bu fekkee da nga taxaw ne man ni ma bëggee na mbir yi noonu lay amee yàlla def ko am na keneen tamit na mu bëggee mooy yow ni nga bëggee bu mu amee ni nga bëggee te moom moo la njëkk a bëgg mun na am ko noonu yow suul nañ la bu yàgg xaw nan ma dalal teeyal ak taxyir changement ma ne bu fekkoon ne ku bëgg a changer yàlla bala nga changer yow changer woo nga bu yàgg am na ko xam ne soppi na la golo bu yàgg maara détaali wala yaasu billaahi jullit nag day dox ci lu baax waaye ak sago ak yar ab yar du soppeeku ci jullit amana rabbi bil qisti maandu du soppeeku ci jullit qul amara rabbi bil qisti ak dal teggiin du soppeeku ci ab jullit qul amara rabbi bil qisti wax ju baax du soppeeku ci jullit qul amara rabbi bil qisti mahma kaana al amr jox nit liñ moom qul amara rabbi bil qisti du soppeeku
ki nga war a jox ci rab bàyyi du soppeeku qul amara rabbi bil qist sa soxna ni nga war a nekkee ak moom qul amara rabbi bil qist demet qul amara rabbi bil qisti du soppeeku mer nga gërëm nga ànd nga ak waa ji àndoog moom neexut la waa ji yàqkat la waa ji fenkat la waa ji sàcckat la yow li la yàlla wax mooy amara rabbi bil qisti kese waa ji sàcckat la amara rabbi bil qisti sëriñ Modou Maxtaar ci Fass Maxtaar rahmatullahi alayhi dañoo sàcc ay mbaamam juróom wala juróom benn wala juróom ñaar semaine sëriñ Modou Maxtaar mi rahmatullahi alayhi xale yi wóor ba gis ki sàcc mbaam yi ñu indi ko taxawal mbaam yi taxawal waa ji waa ji na xaw ma nu mu santoon bu leen moo ko laaj ñu indi mbaam yi sëriñ bi toog ndeysaan qul amara rabbi bil qisti ñu ne ko sëriñ bi kii moo sàccoon mbaam yi mu ngi nii sëñ Modou sëgg rek ci qul amara rabbi bil qisti ñu ne ko sëñ bi kii moo sàccoon mbaam yi juróom-ñaari fan mu ngi nii mbaami daara ji yëpp sëñ bi ne anam ñu ne mu ngi nii mu ne ñaata mbaam la woon ñu ne juróom benn wala juróom ñaar wala juróom kañ mu ne mat na semaine de mu sëgg rek ci qul amara rabbi bil qisti mu ne menn mbaam rek xamee ko semaine ni mu méttee qul amara rabbi bil qisti Babacar Ndaw alxuraan mu yéeme ñooñu alxuraan mu ne menn mbaam ni mu jafee xamee semaine ku ko amee juróomi mbaam juróom-ñaari mbaam faafam ne fañ koy may menn mbaam bi qul amara rabbi bil qist xam ngeen taalibe yi ni nii mu ne juróom-ñaari mbaam semaine ku ko seetal leen ma menn mbaam bi ngeen jox ko waa ji jël mbaam bi dem war a dem qul amara rabbi bil qist qul amara rabbi bil qist jullit ma ne nu mën a mel qul amara rabbi bil qist may leen ko menn mbaam bi qul amara rabbi bil qist hakada yonent bi qul amara rabbi bil qist loo ko tax a jóg kon ma ne bu la dara jaral àndal ak ku la neex loolu sax loolu sa responsabilité personnelle la individuelle yàlla dina la ko laaj kii nga àndaloon lu tax mais loolu ci àdduna ci lii am nga ci droit mais fexeel ba li ma wax rek qul amara rabbi bil qist ma ñëw ci digg bi bul toj lakk kër ak jàmbur toj oto jàmbur baaree tali jigéen ji ëmb dee ci tali bi góor gi ñu waroon a dem opéré ji demet et cetera nga ne dama bëgg defar qul amara rabbi bil qist waaye yow mi yore it ñu dénk la xam ne yaa yore it fàttalikul qul amara rabbi bil qist benn yoon nag ci àdduna fu mu mënta doon fu xam ne danga bëgg a defar ba mu war a jur nga yàq ci yii nii qul amara rabbi bil qist déedéet nga déggee ko noonu déggee woo ko faw yàlla laaj la Sidna Omar mu ne barkeel wala mbaam bu tarxiisoon wala li nga waxee fakkasaloo fii ci li ma yilif man la ko yàlla di laaj yow nga nekk sabab ci faatu benn bakkan wala waaju leb banque benn enseignant ñu koy fay 200 000 mu lebi banque weer wu nekk ñu dagu ko 100 000 maa li xam ne la ma enseignant yi ñoom almet yi ñuy taal ci weer bi sax dañuy compter ñu ne béré yi bekk sukar yi dañ koy compter lebi banque di fay tabax këram nga ñëw taal këram looy def ba kanam bis penc nga taxaw wasi'at rahmatu kulla shay'in de waaye faw ñu rek la ko moom xanaa kat ñu rek la ko yàlla jéggal la waaw kër waa ji ñu lakk këram waa ji leb oto bi ci banque bi di ko fay ñu taal oto bi soxna si ñi baaree tali bi moo doon a mucc hôpital ñu war mu far loru ci biir oto bi faw yàlla laaj ko qul amara rabbi bil qist ñëpp nag ku nekk ak sa responsabilité ñëpp laa wax nag waaye bu ca bokk qul amara rabbi bil qist ci nekk sabab ma wàccee mbir mi nag ci ñun taalibe yi qul amara rabbi bil qist man comme
taalibe Baye laa damay jël misaal sama bopp dama toog benn waaye mu ne jërëjëfee wax leen jërëjëfee Baye Niass ma ne ko waaw ñi Baye nekkul seen sëriñ lu ñuy wax lu tax yàlla ni fi woo nañu wax dëgg rek nañu wax dëgg rek nañu wax dëgg rek nit ñi bu leen tënk leen kañ ci baat bi nga xam ne boo nee wax leen alhamdulilah ñëpp alhamdulilah waa ji ne ma waaw ñun Baye Niass moo ñu fi indil nii ma ne ko waaye wax dëgg yàlla nag lu mu neex neex am na ñoo xam ne nag Baye Niass du seen sëriñ wax dëgg yàlla nag ah il faut dire la vérité Baye Niass du sëriñ ñi ñëpp di ma ne ko am na ko xam ne yaa ko woo man dem naa ci jotaay wa rabbil kaaba maa ngi jublu penku benn waay ne ku dul taalibe Baye la gën damay wax dëgg rek man amul lu ma ci nëbbu maa ngi ci jotaay bi keneen ku nekk ci beneen tariqa wàcc jox waa ji gannaaw ubbi kaamilam di jàng man fekke naa te yàggut damay wax dëgg rek maanaam déedéet yooyu jaru ko qul amara rabbi bil qist l'islam dafa ñëw dëgëral ak bokk lépp loo xam ne boo ko waxee am ko gis boppam am ko beddeeku te à côté am nga loo xam ne boo ko waxee ñëpp bokk ci wax ko alhamdulilah mbokk yi wax na alhamdulilah te bàyyi mii seen sëriñ li ngeen doon dégg ci moom kenn mosul dégg mu ne wax leen jërëjëfee Cheikh Tidiane te nag moo wax ne lépp lu ma am maa ngi ko amee ci Cheikh Tidiane moo ciy sama waasitatu ni la ko waxee dëgg la wala dëgg ku ci mos a dégg waxuma nag ne dafa xaraam wala bu leen ko wax waaye man damay wax li ma gis li gën a mën a defar mbir yi ku ci mos a dégg bàyyi ne wax leen jërëjëfee El Hadj Abdoulaye Niass te li nekk ci moom yëpp bàyyam parce que am na yoo xam ne boo koy wax liggéey bi dafa am nu muy demee waaw boo toogee boo wootee ne ku du taalibe Baye la gën mbir yi loolu c'est pas la pédagogie du li ñu soxla l'islam bi dafa ñëw pour dëgëral bokk gi nekk ngatu parba ndax fi la ko fekk dafa ñëw dëgëral bokk gee nekk ngudi ba ci menn mam bi kii murid la kii tijaan la kii xaadira la kii nangam l'islam dafa ñëw pour sàmm loolu mu dëgër message bi may joxe yéen ñii kenn ku nekk xam na li ma yaakaar nit ku xam ne xamoon na ko diw moo doon sëriñam te nekkatul sëriñam waaye ji xëy na changé na mos leen koo gis mos leen ko dégg bëri na waaye ku mos a changé mbokkam mos ngeen ko dégg Baawkar mii bu ne woon bay ibu mii dee sama baay la woon dañ naan kii de tey am na problème bopp yi fi ndaw ko ndaa mu ci boppam bi tey sama baay la woon wala Baawkar mu Alaaji Maalik mii dee sama mbokk la woon bu ko waxee rek ñu utal ko paracetamol mu dem naa ni mais sama sëriñ la woon dégg nañ ko ba sonn sama taalibe bi la woon dégg nañ ko ba sonn n'est-ce pas ana sëriñ ba ay sëñ ba banaa ko gëj naa ko 1900 ñaar dërëm dégg nañ ko ba sonn sama taalibe boobu de maa ngi ko gëj a gis ca dégg nañ ko ba sonn banaa ko waaye kii de moo doon sama baay képp ku ko wax ñu dëbbal la ñu dëppal la kii de sama doom la woon maa ko juróon ku ko wax ñu dëppal la kii de ñoo bokkoon waaye banaa ku ko wax ñu dëppal la kon ma ne l'islam ak tariqa ak yooyu yëpp dafa ñëw pour dëgëral bokk gi defar ko bépp terme bépp baat bépp programme bépp yëf bu xam ne boo ko waxee mu jur ak fay waloo fariqan hada wa fariqan haqa alayhim dalala te à côté am nga lu xam ne boo ko waxee moom ñëpp dugg waaye jëfandikoo ko yaa xeeti Mawlana ana dugg saxaar ak anu say bagage اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما هادي إلى صراطك المستقيم وعلى المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراطك المستقيم وعلى